yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xamee ne ñi ngi koy bëgg a ànd ak yéen muy weeru Ramadan muy weeru koor ñu bëgg di leen ci defal li nga xamee ne mooy ay émission incha allah ci li nga xamee ne mooy weeru koor gi ñuy ci ànd ak yéen ci ay émission ci seen YouTube bi nga xam ne ñu koy wax Touba Actu officiel ñu gën a sàkku ci yéen ngeen abonné bu baax a baax ndax ngeen mën a ànd ak ñun ci li nga xamee ne moom mooy weeru koor gi suñu bind bu njëkk tey nag dafa jëm ci li ñuy wax fadailu Ramadan mooy ngëneel yi nga xamee ne am na ci weeru koor ngëneel yooyu nga xamee ne am na ci weeru koor ndax koor weer la woo xamee ne weeru yërmande la loolu rek nga ne lu rëy rëy la weer la woo xamee ne weeru yërmande la waaye weer la woo xamee ne nii weer la woo xamee ne nii weeru jéggal la weeru tuub la weeru njéggal la ba tey mbokki weeru koor weer la woo xamee ne borom bi da ciy far mboolem bàkkaar yi nga xamee ne jaam bi mi ngi koy def bàkkaar yi jiitu yëpp yoo xamee ne ni jaam bi mi ngi koy def waaye weeru koor ñëw na mu woor ko suñ boroom dana ko nangul tuub googu nga xamee ne tuub na ko ci bàkkaar yi nga xamee ne defoon na ko te mu jiitu suñ boroom dana ko jéggal gu gaaw a gaaw su fekkee woor na li nga xamee ne moom mooy weeru koor kon weeru koor weer la woo xamee ne suñ boroom da ciy nangu ci bu gaaw li nga xamee ne mooy tuubu jaam bi weer la woo xamee ne tamit suñ boroom bi da ciy jaam bi da ciy yaakaar li nga xamee ne mooy ab yool maanaam jaam bi pour mu am ci yool bu rëy dafay yomb lool ci suñ boroom defal ko ab yool ndax weer la woo xamee ne tamit suñ boroom da ciy ubbi bunti àjjana da ciy tëj li nga xamee ne moom mooy bunti sawara li tax ñu ne weer la woo xamee ne suñ boroom da ci jéggale bàkkaar yi nga xamee ne jaam bi def na ko mooy xadis bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xamee ne woor na weeru koor ànd ngëm yàlla ak ko rafetal nag mooy mu mooy lépp loo xamee ne mën na kaa dugal ci bàkkaar mu may lu mel ni jëw lu mel ni rambaaj lu mel ni yàq taam ci loo xamee ne ni amul benn njariñ xam naa dana dikkaat ak yéen ci loolu ci yeneen bind kon képp koo xamee ne nii woor na weeru koor ànd ngëm yàlla suñ boroom dana ko jéggal bàkkaar yi nga xamee ne moo jiitu mbokki weeru koor ni ma ko waxee léegi weer la woo xamee ne dañuy ubbi lii nga xamee ne mooy bunti àjjana waaye dañuy tëj li nga xamee ne mooy bunti sawara ba tey dañuy jéng ki nga xamee ne moom mooy saytaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ci benn xadis boo xamee ne ni Anas moo ko soloo mu wax ne hada sahru ramadana jaakum taftaxu fihi abwaabul janna wa taxluqu fihi abwaabu naar wa tasalsulu fihi ashayatin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci xadis bi nga xamee ne Anas moo ko soloo
mu ne weeru koor de bu ñëwee dañuy tijji lii nga xamee ne moom mooy bunti àjjana waaye dañuy tëj li nga xamee ne mooy bunti sawara waaye dañuy jéng ki nga xamee ne moom mooy saytaane. kon mbokk yi lii rek buñ ci yemoon ay ngëneel la yoo xamee ne nii ngëneel yu màgg la ngëneel yu rëy rëy la. mbokk yi bokk na ci ngëneel yooyu ba tey weeru koor weer la woo xamee ne nii dañuy goreel nit ki ci sawara, dañuy goreel jaam bi nga xamee ne mi ngi woor suñu boroom da koy goreel ci sawara. mbokk yi ba tey weer la woo xamee ne nii weeru njéggal la waaye weer la woo xamee ne weeru saraxe la waaye weer la woo xamee ne nii weeru def lu baax la. kon mbokk yi di leen indiloon ci li nga xamee ne mooy ngëneeli weeru koor. bu ëllëgee incha allah ñu àggale leen ko di wax ngeen abonné ci page bii nga xamee ne moom mooy Touba-Actu officiel. képp koo xamee ne nii tamit am na ab laaj ak bu jëm ci wàllu weeru koor mu bindal ñu ko ci li nga xamee ne mooy commentaire yi incha allah danañ ko indil jawaabam incha allah.